sama gars yi maa leen di bëggee di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay bu baax alhamdulilah surtout yi monsieur bi nekkoo comme d'habitude def ay vidéo war a waxtaan ak yéen xam nga def tamit affaire comédie yi mu neex xam nga tey nag du micro territoire ay tànk loxo nopp bakkan baat bët gémmiñ ginnaaw biir mbagg bopp non tey moom du yooyu ay sama sikket dafa réer sikket si ndax réer mooy dox ba ci yàgg far sikket ma yaakaar na sama sikket la deketi sikket si ndax bi la waaw tey moom du yooyu tamit ay tamit xam nga mooy loolu doon na gars yi abonné aimé tamit partagé ndax loolu moom may jàppale donc vidéo bi ñu koy def tamit dañuy bëgg ngeen di abonné ba di aimé tamit di partagé donc loolu à chaque fois buy gën di bari rek donc ñun dañuy gën a motiver ñuy gën a sawar di def ay vidéo donc nag loolu gars yi dañ jàpp lu baax a baax te dama leen di léewal xam naa fàtte naa lépp sax mais xam nga rek am na yu ma defee yu ndaw xam nga dama leen koy may bu defee seen xol yu neex ngeen kontaan ngeen bëgg dafay ngeen cunkurum gi cànkeer ak càpperaat xam nga yow dafay neex mooy loolu a déggal lii mooy loolu gars yi nag benn jigéen lan bu am jëkkëram léegi jëkkër ji dafa tukki léegi après jigéen bi jël faram indi ci kër gi moom faram ñu ciy nekk à sa fois saa bu jëkkër bi tukkee rek moom faram ñu ciy nekk léegi benn jëkkër ji bi mu tukkee léegi après mu war a ñibbisi mu ne léegi xaaral sama jabar dama ko defal surprise léegi du ma ne ko maa ngi ñëw mais dama ko defal surprise bàyyi ba xaaju guddi ma ñëw surprise boobu xam naa dina ko neex quoi léegi nag bi muy ñibbisi ndekete jabar ji moom far bi ñu ngi ci biir gaale bi sa waaye moo fëgg rek jabar ji xool ni sama jëkkër la la ilaha illallah far noo tax mu ne ko sama jëkkër la yow mu ne ko léegi nu ñuy def mu ne ko xamoon léegi lu ñuy def mu ne da nga dugg ci rondal bi ba mu duggee daa fekk moom bu ñëwee am ñu xool ne ba nga génn gaale bi léegi jëkkër ji moo na mon cœur yow ki ngi ñëw mu ne ko ne dafa def surprise laa dafa nii loo bëgg nag mën nga ma ko wax yow tamit nag dafa yow tamit nag mën nga ma ko wax mu ne ko non mais surtout dafa la neexut mu ne ko si ñu xam ma koy mais tamit nga wax ma ko mën a préparer ay ginaar xam nga toggal la dafa la bien xam nga yooyu noonu xam nga mu ne ko mais baax léegi jëlee nag sangu def lépp xam nga reer toog tëdd xam nga yooyu bi mu tëdd waroon nelaw nag ndeke def far bi dafa waroon nelaw bu set wicc léegi jëkkër ji ñu fay lamb rek léegi fekk far yi mi ngi ci rodal bi léegi nelu far bi mi ngi génn di feeñ leeral gàlle bi leeral néeg bi léegi jëkkër na ko mais lii lan la mu ne ko wax ngi dëgg lii sama maam tama bi mel sama papa tama boobu laa doon tama bi mu nekk ci biir rondal bi yaa Cheikhul Ibrahima Baba Lamine Diassi mu ne xam nga ñun géwél yi moom tama yi xam nga rek ñun yooyu xam nga daf ñuy aar tamay aar néeg bi mu ne ko kon li tama la mu ne ko yow man dafa nga dëgg man damaa nga jë tëgg yoo xam na ngeen fi néegi mais awam na geleñu tama bi mu ne ko geleñ bi est-ce que réeru ma mu ne ko fii ma moo na ma jox ma geleñ bi mu ne ko yi mu jox ko geleñ bi su waaye képp boobu far bi tëj mu nga képpee dégg jël tëj teel a gu ndax mu ne gundung ndung far bi ne ko gundung ndung mu temaat tëj mu ne gurax di cax gën gin cabarak gun gun tëj gën gin karama rek gun gun far bi teewaat jóge teewaat tëj mu ne ko cek bi cax cek bii rek cek gun gun cek rek cek gun ki daa gin teg bët far bi nag fekk far waay bëgg a dee mu ne ko til far bi génn ko lii nelu ni la yow lii nel la yow alors dof bi ñetti dof la léegi dof bi léegi nag waa koñ bi ñu ne dof bi faa ñu fañ leen quoi léegi dof bi ñu yóbbu leen hôpital bi leen yóbbu hôpital léegi après dof bi toog fa bi lay 3 ans léegi ñu ne xaaral il faut ñu xool leen seen il faut ñu def examen quoi dafa lay test examen ñu xool boo xam ndax instant yi seen xel yi mi ngi ak ñoom ñu xool ku wér examen ku ko jàll ñu xam ne wér nga ñibbi sa gàlle ku ko jàll nag ñu xam ne wéroo nga toogaal ñu fajaat la léegi nag ñu ñëw yóbbu leen benn école benn classe quoi di xool seen fi ñu toll ñu ne ko yow bismillah yaay njëkk a ñëw waaj njëkk a ñëw ñu ne primero yow 1 plus 1 1 plus 1 égal camion a déggal lii camion yow delloo yow wéragoo yow beneen waaj ñëw ñu ne 1 plus 1 égal oto 1 2 3 4 5 6 oto yow wéragoo dem na keneen ki ñëw nag ñu ne 1 plus 1 mu ne égal 2 ñu ne ko muy bien yow da ngay ñibbi yow wér nga ñu ne ko mais na def ba xam ko mu ne camion bi
ak oto bi moom ngay boole bu jox la 2. ay waay Samba. ñu nekkee ci biir ñooñu ñu wéegu ni mooy loolu léegi ñaari daf la quoi benn daf solo yëre mais benn daf moom solo yëre quoi léegi ñaa ngi dajee benn daf bi na ko yow yaa ñu rusloo ñun dof yi léegi nga sol ay yëre yu baax boo defee ñu xam yow mi da nga wér mais ñun dof yi quoi nga ñu rusloo yow rusloo nga ñu suñu diñ lépp nga wàccee mais xaaral ki soloon yëre yi moo suma yëre yi def yaram mu neen def waaju mu sol mu dem yoonam ah dee waay de ko xanaa wér na moom na la fa demee nag yéen a ko dégg noonu bilaay léegi xoolal dama leen bëggoon laaj yéen ñi may suivre quoi bëgg naa loolu ngeen bàyyi ci commentaire yi tey boo amoon sa far wala sa gel même sa ex quoi da ngeen bàyyante muy sa far wala sa gel ngeen bàyyante léegi nag mu feebar nekk hôpital léegi ñu war ko may deret te ñaar yéen a bokk groupe sanguin te yow rek yaa ko mën a may deret mu dundaat quoi te doon bëggoon laaj ndax yow en tant que sa ex far wala sa ex gel ndax di nga ko may sangare loolu laa bëggoon laaj quoi ba xam gars yi loolu laa bëggoon laaj bëgg naa loolu ngeen tontu ma ko ci commentaire quoi ma xool ba xam gars yi ba xam seen gel bu leen baax wala seen fari ni ñuy def quoi muy loolu coono gars yi fa leen ko yebale bismillah sama gars yi këlëb mu lay coppati rëñ cëng bi gëb gars yi